أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين لي موي تيرب سرين توبا بي تودو نهج قضاء الحاج يونو فاج آجو موي جانغلé walu jikko yu rafet ak teggin yi gëna rafet ci l'islam fi la tambalé señ bi da tambalé ci bismillahir rahmanir rahim ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da waxane ci yeen mbir yi am solo de len ko tambalé bismillahir rahmanir rahim mu de len ko tambalé turu yalla dal wax ni sax mbir mu ñu tambalé wu turu yalla barké ba day manki ba sax du am barké tambalé tur yalla kon dañ ko fonk lool lepp lo xamni mom ngay tambali té du ak moy rek nga tambalé bismillah arrahman arrahim bok ci tur yalla yu mag yi man nga ko firé yalla mi xewli diji té xewli sew yi ndax xewli amna ci diji amna ci sew batay arrahman niko señ bi ëpp firé mom day delo arrahman ci yermande aduna ji nga xamné ñepp la ko yalla matalé ci ñukoy wédé kay moy sax da leen ci xéewal ba xeyna ñu ëppé ci zahir ñay gëma ko top arrahim nak mu fétalé ko ci primi yermande alakhirah ja yalla jaglél ña gëmon rek nga xamné ñu wédé won mom duñ ca bok da ci tek julli ci yonent bi né yalla doli teranga ak jamm sunu sang sunu kilifa di Muhammad doli ko itam mbokam ya ko gëmon ak sahabaam ya sahaba yi nak moy mboli ñi nga xamne gisal nañ ko te gëm ko rek te faar ci gëm ga rek ñoo ñepp bokk nañ ci sahaba yi ñoom ñepp yalla doli leen teranga ak jamm ba faaw ñun day doylo nañ yalla te yalla ku doy la rek ku ko wek say bir wek nga ku doy sëkk ñu na jëf do mo mi ngi takku ci yéene rek bu yéene ji sellé jëf ju reuy lool fa yalla waye bu yéene ji rafetul rek du tollu nenn fa yalla xamni jëf mën na tuuti ni ci zahir te yéene ji tax ko reuy lool waye jëf mën na reuy ni te yéene ji ñak soñu tax ko tuuti lool fa yalla kenn ku nekk la nga yéene rek ngay am ina bo dé wut mbir te farlu ci bu baaxa baax rek yalla mën na def nga am ko mok lé sorewul maxna bo taxé ci buntu bu fëgg rek fëgg ci bañu bayyi yalla mën na def buntu ubbiku nga jall lool lepp limi tek rek moy da ngay xam lan moy lu baax tam jaral lu ne nga di ko wut rek taxaw tem rek ba yalla may la ko ina ku toy sa bop sori caaxaan mom ku wañi ñi yewu boole la ca ndax caaxaan mom du mujj fenn kon nak ku koy sori do ko jégué ku wañi ñi yewu boole la ca mu ne nenañu ko xamne kat sa bakkan la ko neex ci ko top do nang mukk lu ko nakari kon do merlo sa bakkan mukk xamal ne kon do mëna am ngërëmal yalla ndax sa bakkan mom du la jël mukk ci lu may rek lu merlo yalla kuy def la ko neex rek te du seet ba xam li la wara def am deet faaw muy tassé lu ko nakari saayu ne te du ca man dara faaw fu tol tassé lu nakari te du ko mëna fajj ne nenañu ku takko jihar bakkanam jihar ja mom ak dundu tol rek la wara tollu ndax wurtu bayyi ba kéram yu faatu waye na bu faato rek ba wacc ci taxum bandal rek fofu lay noppalo faaw nak inshallah nenañu ku top yonent bi top nga yalla tax su borom ne man yotti rasul faqad ata Allah kon ku top yonent bi top nga yalla te ko nga am gën ji paju aajo serigne bi dalé man mi doon boole wax yu am jariñ yi amna bayit wo xamne mako wax te manes na ko boole ci wax yu am jariñ yi moy dama ne won képp ko xamne bayyi nga caay yi da ko tudde nak wor ci caay yi waye wor ci caay rek moy bayyi caay yi kon neena ku wor ci caay bayyi caay dal yalla jox la ngeenel yi nga doge ca muy sa ndogu xam nga da ko tudde koor motax mu tuddu ndogu da bëgg wax ne ku sori yu bon yi rek yalla dal lay takkaayele ngeenel ya nga xam ne kon da ngay sangu ba set ci mbolem yu bon yi yalla door la takkaayele ngeenel yi ak daraja ya kon ku sori caay yalla jox la ngeenel rek moy tak bi
tàmbali bi mi ngi ci yaakaar yàlla def ko muy tàmbali bu am barke te sax ba mat lépp di barke. sëriñ bi ne ba tey am na weneen bayit boo xam ne man mi doon boole wax yu am njariñ yi maa ko wax te it mën naa dugg ci wax yu am njariñ yi cosaanal wax ja nag du saa wax waxi saa sëriña xëy na bu nee saa sëriña da cee jublu Cheikh Abdul Qadir al Jilani ndax moom daa fekkan waajuram ak njaboot gi mu bokk ñu jàpp ci wërdu Qadir wax ne moom sax teel na koo jàpp lool waaye nag ci dogalub yàllaa ko jaarale ci jaarukaay yu bare bari ndax bëgg a boole ci moom ngëneel yépp ndax gannaaw wërdu Qadir yoroon na itam wërdu Tijaan ak wërdu Azadili waaye nee na ba mu nekkee ci tukkib géej ga sunu boroom subhanahu wa taala dafa yebal Jibril alayhi salaam mu ñëw fàtteloo ko moom sëriñ bi lépp lu mës a jële ci nit gannaaw ba mu ko fàtteloo ba mu fàtte ko mu dellu joxaat ko nag jox gu yees ba tey itam nag mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk na jox wirdu yooyu mi Cheikh Abdul Qadir ak Cheikh Ahmed Tidiane ak Cheikh Abul Hasan Ashadili ñoom ñëpp kenn ku ne ñëw joxaat ko sa wirdu yi jox gu yees bëgg nga téyel ko wuutu ko ci nga xam ne kon ndénkaan la lu nekk ca loxoom mu yore leen ba faawu ba ñu mu ñu bisee ci géej gi nag ba ñu yóbbu ko gànnaar foofee ca Sarsaara yàlla door koo jox wirdu boppam wi muy almaquudu min allahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga xam ne kon lépp tase na ci ay loxoom mu wirdu ya ko jiitu woon ak wirdu boppam bi yépp itam la daa joxe daa wax nag ne koo xam ne fekk na nga yore wirdu te man koo booleeg saawo wii kon leer la ci kaw leer waaye nag koo xam ne mën na koo boole weneen kon na nga jàpp ci saa wirdu wi rek ndega mënoo koo booleeg weneen dawlatul baatili saa wa dawlatul xaqi ila saa maanaam nguuru caaxaan du yàgg waxtu rek lay doon nguuru dëgg nag moom amu fu mu yem ba bis penc ba àjjana yi wéy rek di wéy dëgg day sax caaxaan nag moom lu mu yëkkati ko jëm kaw dee ko séntu fi suuf rek te dellu nax saay rek daanu